الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما راقه جاي لدقائق العلوم وللغوامض وصيرني فهيم حتى أشاهد الذي قد كمنا من علمك النافع من ذلك المنى ليفتح أبواب حكمتك يا فتاه فتحا قد يقل مثليا يا بر يا عليم يا منور قلبي نوير أورا ما يبصر barke borom Tuubaa doole Cheikh Ibra Fall. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu nu waay mën a toppee ci àdduna ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare waaye di ziyaare ñi nga xam ne nag ñoo ngi safoo ak di topp seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV waaye rawatina ñi nga xam ne nag ñoo ngi bàyyi xel waxtu nekk jotaay bii di waxtaane mag ñi ni mu koy faral di waxee waxtu nekk rek dañoo joyanti mbir mi ci jamonoy safar gi jëmee ko ci mag ñi nga xam ne nag ñoo àndoon ak sëriñ bi waaye nag gën a focaliser wu ci mag ñi nga xam ne seenub liggéey dafa màgg lool te néew luñ leen di tudd ci làmmiñ yi ndax sëñ Bay wax na ko fi keroog ne sëñ Moustapha am sëñ Saliou da ko wax ne ko yéen waa kër sëñ Balla Coro da ngeen a amuti waxkat waaye sëñ Balla Coro amut morom ci magi sëñ Tuubaa yi sëñ Moustapha yi daan na faral di wax ne magi sëñ Tuubaa yi koo ci gën a naw rek dalaa neex waaye koo ci topp mbooram topp jaar-jaaram di ko gëstu da nga jàpp ne moom amul morom waaye koo ci jël teg ko ci kaw keneen rek daf laa neex waaye ñëpp ku ci nekk am na loo xam ne bu fekkee da nga focaliser ci moom rek di nga jàpp ne moom dong la sëñ Tuubaa defal lii loola waraloon ci suñ jotaay bu njëkk ñu jëloon mag moomu ñuy wax sëñ Balla Coro doonoon interprète bu sëñ Tuubaa jàngoon tubaab doon toxal waxi tubaab yi di wax di ko yóbbul sëñ bi ci wolof wax yi sëñ bi wax tubaab bi ci wolof ak di ko bind ci arab mu di ko toxalal tubaab bi di ko yóbbul ci tubaab liggéeyal ci sëñ tubaab ba am ci ngërëmam jotaay bi ñaareel bi ñuy waxtaane woon sëñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ne moom la sëñ tubaab féetale woon alxuraan mu yar doomam yépp jàngal leen alxuraan jotaayub tey bi nag ñoo ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ne mooy sëñ Massamba Diop Sam ni ma koy faral di waxee rek naan loo xam-xam Samba Massamba gën laa xam Samba moo tax dañuy taamu di ci invité ñi nga xam ne dañoo peeg jëmm yooyu ñuy waxtaane nga xam ne njabootu ka ñuy waxtaane nangul nañ leen seenu xam-xam ndax sëñ Mbay Mbàkke bi ñu fi dalaloon ci jotaay bu njëkk ba waxoon nañu leen ne màggalu sëñ Mbay Mbàkke jaaxal day waxtaane sëñ Balla Coro ci kanamu kilifa yi wax jotaay bi ñu doon waxtaanee sëñ Daam Abdourahman Lo sëñ Jibril Sène day toog ci njabootuk sëñ Daam Abdourahman Lo di ko fa waxtaanee ñu koy approuvé jotaay bi wees ñu doon waxtaanee sëñ Daaru Xasan Njaay sëñ Mohamed Njaay Xasan mi ñu ci dalaloon day waxtaanee sëñ Daaru Xasan ca màggaluk sëñ Daaru Xasan Njaay kilifa yëpp toog jotaay tey bii ñoo ngi ci dalal sëñ Saaliwu Sekk alxuraan màggaluk sëñ Massamba Diop Sam gi weesu moom la ñu tànnoon di ko yebal ci plateau yi muy waxtaanee sëñ Massamba Diop Sam te njabootuk boppam ñoo ko fa yebal kon kii ku ko waxtaan loo ci sëñ Massamba Diop Sam waxloo nga ci ku ko xam waaye waxloo nga ci koo xam ne njabootu sëñ Massamba Diop Sam nangul nañu ko ab xam-xamam ci sëñ Massamba Diop Sam kon mbokk yi duñu guddal rek ndax ku am ganug waxkat la nga koy terale mooy teewloo xerewloo kon sëriñ Saalihu dañ lay bàyyi nga daal di nuyoog mbokk yi bu ko defee ñu daal di tàbbi ci waxtaan wi a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam fi nil balaa wa durra hayyin wa kalaam muhammadun sayyidul kawnayni wa shaxlayni wal fariqayni min xorobin wa min xajam maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman mbokk yi ñu seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Moustapha ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di am mbégte ànd ak yow émission bi spécial Serigne Massamba Diop Sam waaye ñoo ngi ñaan bu baax Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér di ñaanal mboolem koy liggéey ci Bichri TV rek wala nga koy seetaan yàlla defal la jàmm ak Cheikh Ibrahima
waaw kay jërëjëf Serigne Saliou Seck alxuraan ci nuyoo bu matale bu am solo boobu kon Serigne Saliou ni ñu ko xamee rek damay wax bis bu nekk ne jamono dafa baaxoo lu nit rëy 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 lu nit màgg màgg lu nit am am daraja buñ lay waxtaanee moom yii faaw ñu wax ko. di woy waajuram mu góor. di woy waajuram mu jigéen. askan sàngam la bokk ñii la bokkal dëkk sàngam la gënee jamono at sàngam la fa gënee jamono. ndax yenent bi gën ñëpp am na ko. Seydina Isa ak Seydina Adama ak ña ca yàlla settee moom settee na leen ca. waaye yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na yooyu ñu naan diw la bokkal at mi la gënee jamono askan sàngam la bokk fee la gënee jamono. kon sëñ Massamba Diop Sam du génn ci boobu la règlement. kon sëñ Salif boo ñu doon indil sëñ Massamba Diop Sam ci yow askanam ak at mi mu gënee jamono ak fu mu gënee jamono ak ay waajuram noo ñu koy indilee. jërëjëf sëñ Moustapha Saliou Sow am na solo lool. waaw Serigne Massamba Diop Sam muy jàmbaar joo xam ne dundam gépp da ko jeexal ci bëgg Serigne Touba gane jamono ci 1851 ci dëkk bu ñuy wax Ñexeet Jama ca Kajoor wala gane jamono bàyyam tudd Serigne Ma Absa Diop ñu di ko wax Mabsa Sénéga Diop bàyyam nag bokk ak ku ñuy wax Saaxari Jaxeer Nger kooku moo annoncé ak ñëw avant mu ñëw jamono xam nga kilifa yu bare bari am nañ loolu ci war a gën a jamono de nangam moom nag rakki baayam moo annoncé ak ñëw moo ñëw ci baayam di ko suñ Masamba Goobi moo jur baayam jàngal ko moo ñëw ni ko man de damaa gis ci ginnaaw bi yóbbu soxna fa penn mbay ma wajur bu jigéen damaa gis weer wi feeñ fa weer wi daan ni ko di ko góor yàlla loolu daan ni ko xam naa nag daan naa doom ju baax waaye doom ji de dama bëgg su juddoo ni ngeen ma ci joxub cër moom Saaxari Jaxeer Nger maa bëgg ngeen jox ma ci ab cër ndax xam naa ni ku ko jàngal di nga am xam-xam yow mi ko jàngal di nga am ndam bu dee jigéen ku ko yar di nga am ndam wala ku ko yor góor ku ko denc di ci am ndam mu gën a jamono di góor ñu tudd ko maamam muy Masamba Goobi Diop moom mu jàngal na ko mu doon koo xam ne nag ku teel a xam Serigne Touba la ndax bi mu gën a jamono ci Ñexeet Jama ba ma ta dal jàng ndax nee na juróom-ñaari at laa dal jàng fukki at xam naa li ma war a xam fukki at fekk na ma jàng xam-xam bàggal bokk waaye dañ ne fukki at fekk naa ma mokkal fukki at ak juróom benn li ma war a xam lépp ci gën a xam naa ko waaye nee na bu démb doon tey su ma teeloon xam Sëñ Tuubaa loolu lépp du ko ci fekk ndax xam Sëñ Tuubaa nee na fi la am jàngee doomam ji wax sëñ Abdoulaye Diop maam Abdoulaye Diop moo nekk loolu nee na sëñ Massamba ko wax muy jigéen Ñexeet Jama bi mu mata dal jàng di ñëw Saam Saar dafa jàng sa xam-xam ci góor gi ñu wax sëñ Mor Batoor Saar moo ko jàngal risaala bu abi Seydi Alxerwaani bi moo ko jàngal léegi nag bu musaan ñëw léegi la dafay dajeeg Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa bàyyam fu musaan jëm day ànd ak moom dem seeti ànd ak moom fu muy tukki léegi nag bàyyam daa bàyyi Sëñ Tuubaa muy sëñ Mor Sali dafa nekkoon xaritu sëñ Mor Batoor Sarr ñëw Saam Sarr di ko seet si ànd ak Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa ñaari mag ñuy waxtaan di ko fekke ci àll gënam mu dem ca taatu garab ga toog fa yorub téeréem di jàng sëñ Massamba Diop Sam ñëw fekk sëñ Mor Sali toog fekk sëñ Mor Batoor Sarr toog sëñ Mor Batoor Sarr doxalal ko bindam mu jàng bind ba pare gis Sëñ Tuubaa xemmam ko dañ xaaral ma dem xool ko nuyoo ak moom ñëw ne ko damaa bëgg a jàng waxul ko sax ni ko doxal naa bind ba pare mu ne ko ban téere nga yor ànd si mu ànd Sëñ Tuubaa di ko doxalal bind bi ni nga ko doxalee nee na dégg naa ko déggin waxam ni musuma dégg ak bind bu mel noonu leçon mu mokkee noonu mustaw ci leçon bi jàng na ko ba pare waaye bi mu ko jàngatee ne ni mu ko dégg ba mu juddoo ba tey musta jàng lu leer noonu mu ne ko waaye man damaa bëgg nga doon sama xarit mu ne ko waa baax na léegi nag comme ngan gi jeex na ñu jóge fa waaye mu dellu këram mënatu la nelaw ndax Sëñ Tuubaa bi mu gis ko koo tëg bët faaw mu def ay jeexit ci sa jëmm mu def jeexit ci moom mu ni xaaral daal mu demaat ma ni sama yaay ak sama baay damaa bëgg a dem fii Paasaar seeti Sëriñ Tuubaa waaye ñoom seen cosaan ma nga nekk fi ñu wax Daaru Fanay léegi ñu di ko wax Daaru Lay till Fanay boobu ñu ko wax Daaru Lay léegi nag mu ni leen Muudu Mbàkke lay dégg ndax mi ngi ci daaray baayam ñu tudd ko Ahmadu Ba mu ñu koy wax Muudu waaw dara xewagut baayam a ngi fi dund wooteegut dara Tuubaa amagut Daaru Salaam amagut dara amagut cër yu bare bari egsegut waaye nag nekkee moom ci ñaar fukki atam yooyu wala lu ko néew bi baayam di dund ñu nekk Paasaar fekk na yàlla defal na ko ci mu mën a joxe àjjana ci jóge fi ndax bi mu demee di ko seeti nee na damaa ñëw fekk ko ci néegub jàkkeer waaye néegub jàkkeer du néeg bu tar loolu mi ngi ci daara ji nee na ma nuyoo ni ne ana sëñ Muudu Mbàkke ñu ne ma nga fay ci néegu jàkkeer bee ma dem nuyoo ak moom ne ko salaamaaleykum nee na mu fay ma ne ma Masamba looy wër mu ne ko yow de laa seet si mu ne ko Masamba def nga lu yéeme de ne ko jaayte ga lu amul lu mu añee lu mu reere ndax dina mën a sori ko donga nee na mu ne ko donga bi am na ngànnaay
mën naa bay mën naa taxal te lu dëkk def rek gan mën na ko def ne ko kon baax na nan dem nga nuyu sama baay ñu àgg mu nuyoog moom nee na maa ngi fekk borom Daaru di jàng alxuraan ba toll ci xad na ba ana laaw mi nax baari ko say la amada ko rasul moom la fekk mu koy jàng sëñ Tuubaa nag nee na bu guddee maa ngi moom bokk tëdd ci néeg bi mais benn bis nag maa ngi teeroon mi jàng alxuraan nee na mu ne ko Ceerno ni muy jàng alxuraan ji nii la ko yàlla bi ne ca lawhul mahfuus mu ne ko yow dootuñu bokk lal bi ndax musuma dégg ko xam alxuraan nan la ko yàlla bi ne ca lawhul mahfuus di tëdd fi suuf bàyyi ko kaw lal bi tàmbali di ko war noonu léegi nag guddi jot sëñ Tuubaa ne ko léegi nañ dem reer yi xam kenn du ko tibbal moom sëñ Tuubaa mi ci daara ji bokkam donga yi day dem di reer yi ca reerukaay ba nee na bi ñu nee boor reer yi jëwriñ ci taxaw ki jiite wàllu reer bi xam ne mooy séddale daal ni képp ku reer ci reer bi suba di nga bay saw looj wala bu fekkee reer nga suba bëyoo ko reer nga suba doo añ sëñ Tuubaa daal ni gees sëñ Masamba ni ko dégg nga waa ji li mu wax mooy jëwriñ bi xam ne da ngay nekk sa daara yi bàyyi ñu di ko léegi mu di ko muñ mu ne ko dégg naa ko waaye xam naa man gan gi maa ko tax di wax ndax tey laa fi ñëw mu ne ko déedéet taxaw koy wax ne man mi lay léegi sëñ Masamba jëm Samb mi ngi door a egsi ñu ko bu dee loolu moom na la leer ni na sa xel dal dinaa bay sama dooñ bayal la saw dooñ ñu xëy suba mu koy bay ci mbay mi ñu wax mbay mu bay ay dañ ko xam xelal koy bay di ko bay ba ginnaaw tàkkusaan bi mu ñëwee daa fekk ñu añ mu nag wàcc ko bi mu ñëwee nuyoog sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ni ko Masamba ngir yàlla bu mu la naqari ba ko sax ñu di ko dégg yomal xiyaam la añ jafe te naa la fa añal koo xam ñaari fi kat nga am du joxe añu ajal waaw te dara taxaw ko wootee ko dara kon kooku waaye nag moom li sëñ Tuubaa wax da ko teel a dégg lim ni gars yi li ma xaajama naa sama am la mbadar ilaa tala bii wala ci la maa jaxadoo tara waxee yi da koo teel a dégg ndax gars yi dañoo xamul li fi man waaye kon kenn gënuñu fi jiitu moom nag daa gis sëñ Tuubaa rek xam li fi moom daal di ñëw jox ko boppam ba muy xamante ne boobu yónn taxawul mu nekk ak sëñ Tuubaa nag ànd ak sëñ Tuubaa ñëw Daaru Salaam ànd ak sëñ Tuubaa ñëw Touba ndax sëñ Tuubaa bi mu nekkee Touba di wër pàkk bi dafa am bis sëñ Mouhamadou Ndiaye xewar la daan ànd moom la daan àndal lu bari léegi nag moom la koy defal loo waaye bu ko yónnee Daaru Salaam buy ñëwaatee boo xam fan la sëñ Tuubaa ci àll bi day jël ay bant di ko tegale ngir xam yoon yi pour mën ko fekk fi mu ko fekkoon benn bis nag mu dem Daaru Salaam bi mu ñëwee sëñ Tuubaa da ko yónni ni ko demal joxal ma liy soxla ya boo demee na nga teg paan ya na nga teg xandi gi ñu dóor la ci ndox ngay dil ma ko ca mën a gis soxla ya mu ñëw ci kër gi daal di asalaamaaleykum ci mbedd mi sëñ Tuubaa mu yónni soxna yi di ñëw mu daal di wane ginnaaw maanaam soxna yi sëriñ ñoom di teg bëtam mu wane ginnaaw ban diwel ko ñoo xam ne mu si Maodo Ndiaye xewal mu dellu si waat ñëw bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ni ko déggoo fa gan gu fa ñëw mu ne ko ankay dama àgguma te biir nag miiruma fa waaye dégg naa ko ñu naan Masamba mu sëñ Tuubaa ne ko Masamba ñëw la dama woole moom mu wooyee ko mu ñëw sëñ Tuubaa ne ko Masamba damaa bëgg ñu waxtaan damaa war a dem Màkka nga xam ne defar na baraay yi yëpp moom sëñ daa waaj a dem léegi nag foofu lañ fommé Màkka ja daal di indi xar mi sëñ Tuubaa ni ko sëñ Maodo Ndiaye xewal leewatalal xar mi mu leewatal ko ba pare sëñ Masamba Jóob Samb moo génn saatoom sax jox ko ne ko am fees ko mu fees ko bu dencaat saatoom sëñ Tuubaa ne ko defar leen mu defar ko muy leen jël leen lii ngeen joxe ko te ngeen bàyyi lii daal di cee mus lam cee mus daal di loolu nag ci la formé yoonu ma ko waaye waajal na pour bëgg a dem léegi nag ci biir Tuubaa googu nag fa la ko gërëmee moom maam Cerno moom lañ gërëmoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta sax moo jiitu ci Daaru Salaam la ak Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne si Ndaa Abdourahmane Lo mooy ñeent daara yooyu nga doon dégg bi leen sëñ Tuubaa di gërëm nag kenn ku ne dalaa laaj loo gën a bëgg moom mu ni sëñ Tuubaa damaa bëgg bàyyi nga tànnal ma waaye loo may tànnal Mbàkke na ci ak nit a bokk nee na bis boobu sëñ Tuubaa loolu da ko def aar ba ak nit a ci la yoon da waxtaane loolu nag ba léegi ni mi ngi feeñ boo demee ci ay doomam ak i sëtam ñu lay tarbiya duñ téye doomi jàmm ay at bàyyi ko mu ñibbi dañ lay takkal soxna boo paree bu ñu tarbiya am noppi jox la lañ cey def bàyyal la tool ba pare wutale liggéey kon lam ñaanal sëñ Tuubaa xam nga ci say rek feeñ na loolu fi la ak nit a yem mu doon koo xam ne nag bi ko sëñ Tuubaa gërëmee ni ko nag léegi dellu Sam Sarr mooy sëñ Modou Sarr ñu ko doon jàngal ca dajoon fam sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dama leen sàmm ko gëre kii xaritu bàyyam loolu xañ nga moom sëñ Modou Sarr séquñ dara wala maanaam du mbokkam mu ne ko dellul Sam Sarr barabu sëñ Modou Sarr dama bëgg nga gardeel ma ko ni ko boo demee na nga daw fu tollo xelu fas nga sañ ci moo tax Daaru Salaam ak Sam Sarr mutul 1 kilomètre xelu fas fasu wenn xelu bu njëkk rek noonu lay toll boo demee nga sañ fa mu sañ fa nag sëñ Tuubaa ni ko naa la fekk moo tax fa la nekk di yónnee addiyaam sëñ Tuubaa boole di ko fekk gànnaar waaw lu sëñ Tuubaa fu sëñ Tuubaa nekk rek fekk na ko fa ñu xaaral benn question insha allah rek macha allah jërëjëf Serigne Saliou loolu moom leer na nañ te wax la ju tege ci ay cëslaay yu wér wax la it joo xam ne indi nga ci ay maraaja wax ju ci daanu rek di nga wax ne diwa ko nettali muy njaboot wala muy mbokk wala muy jegeñaale ci sëñ Masamba Jóob Samb te loolu rek moo am solo ci waxtaan indil nga ñu sëñ Masamba Jóob Samb ak ganeek jamonoom indil nga ñu it ay waajuram
indil nga ñuy sax ba indil ñu digganteem ak sëriñ bi ci ni ñu dajee woon te loolu moo doonoon laajub ñaareel bi kon dañuy jàpp ne laaj bu njëkk bi ak laajub ñaareel bi sax fi mu ne boolewaale nga ko ci tontu bi waaye sëñ Saalihu sëñ Tuubaa xam nañu ne ñi mu doon tarbiya dafa am méthode bu mu leen doon tarbiya ku ci nekk ci mag ñi rek am na noo gën a siiwee ni nga xamee ne ahlu tasawuf imaam Junayd dafa wax ne moom ni mu àggee ci yàlla mooy wormaal sharia ak fàggu xaqiiqa ci ni mu ko mënee imaam Xasaali dafa wax ne ni mu àggee ci yàlla mooy tafakkur ak tazakkur Muhyiddin Ibn Arabi dafa wax ne ni mu àggee ci yàlla bëgg yàlla ak bëgg lépp lu aju ci yàlla ci la àggee ci yàlla moo tax sëñ Tuubaa ne atruqul musilatu ilallaahi ka adadi anfasil xalaa'iq wa ahabuha ilallaahi al adabul mardi yu nee na yoon yi àggale ci yàlla moom nooyu bindeef yee tolloo waaye ba ca gënal yàlla te gën caa sopplu mooy teggin yu ñu gërëm kon nag mag ñi ku ci nekk am na yoon Cheikh Ibra Fall am na yoon wu mu amee ngërëmal sëñ Tuubaa sëñ Daa Abdourahmane Lo na ko noonu sëñ Masamba Diop Sam mi ñuy waxtaanee wan yoon la sëñ Tuubaa jaaroon ak moom ci tarbiya ak diggam ak sëñ Tuubaa ci wàllu tarbiya ni ko sëñ Tuubaa daan tarbiya ak yi mu daan jëfal sëñ Tuubaa ci yoonam bi sëñ Saliou. jërëjëf sëñ Moussa sëñ Tuubaa ni mu ko fi mu ko jaarale mooy ni mu jaarale mag ñi nga xam ni dina fexe ba dindi ci yow ak rëy fexe bu la defaree ba noppi li mu def ci yow nga defal ko ay nit moom nag mu doon ko mën a yare ñi ko sëñ Tuubaa boole loon tamit dafa génn ñoom bëgg pañatu adduna mi ba pare doon ko maandu ni ko sëñ Tuubaa yare rek ci bëgg diine mus ne julli ba fajar di julli fanaane julli ba fajar jot mu dégg ci benn dëkk bu ñuy wax dawax gajaga mook Daaru Sàmm motul benn kilomètre pël buy sàmm ay nagam di leen yuuxu ci fajar gi mu daal di ne ay loolu de xanaa man la yàlla di waxal ma xoolal kii rek ak juróom rek moo ko tax di yuuxu ci fajar gi ah sàkkantumaak man ma sàmm mii nga xam ne yàlla dafa maa boolee ki nit ñu gëm ma moom na ma war a def di ko xalaat loolu jàpp ko def ko àll ba maanaam kooku farlu ñu farlu ci juróom bi loolu da koo jàpp mu di ko xalaat ba ñëw fekk sëñ Tuubaa jaaree mu yóbbu moom sëñ Tuubaa ne ko ma sàmba maa xam ne ni yamal xiyam bari fee rakka ànd na faa ku ñu fa rusagu ga waaye mag ñi du ñu bàyyi dara mu ne ko Mbàkke comme danaa fa bari rakka ba pare ànd na fa yow mi suñu borom rus macha allah loolu yàgg sëñ Tuubaa du càgg ne sëñ Tuubaa bu la defalee ngërëm rek da nga war a yàlla fi ne ngërëmul yàlla lépp nit ñi jàpp mooy nit ki boo amee ngërëmul yàlla wala ñu mbaa yàlla léegi loo defee di baax na déedéet bu ñu la mbaa yàlla mooy da nga rus def aram ok noonu leen noonu bu ñu la mbaa yàlla da ngay rus a def def aram voilà day dellu rek ci li sëñ Bay Jaxate wax naan ahazanallahu ci gré rek ci képp ko naan sëriñ bi doy nañu kuy jaamoo te doo ko gëm dëgg la doyloo sëriñ bi le wallis jaamu yàlla te doo doyloo njëlam ba wutoo njël bokkul ak la ñu xam dëgg la sëriñ bi day raasa kay wut lëf ci nun nun itam ñuy raasa kay wut ci moomus lëf na am te ñu am kon loolu lu am solo la sëñ Saliou yaa ngi dégg waaye nag mu doon koo xam ni boo musaa ñëw ci moom jébbalu day def li sëñ Tuubaa daan def ndax am nga sa ndigalul waajur wala ndax am nga seen ngërëm boo nekk dee muy demal sàkku ji ko koo amul ngërëm waajur du neex dimbali la ilaha illa loolu la demal sàkku ji ko ba pare commande la woon wax nañ ni soxna Faati Isa maam Abdoulaye Fall mi nga xam ne moo doon Abdourahmane Fall mi nga xam ne moo doon bëgg néega moo doon léppam bu yónnee sëñ Tuubaa sax mu la yónni nee na sëñ Masamba Diop Samb soxna Faati Isa Diop dafa ko wax ni ko jël da ko liggéeyloo ak néeg ba mu àggal mu ne ko léegi jëlal laax bi ak diwtiir gi ak soow mi waa tuddul diwtiir gi jëlal laax bi ak soow mi nga def ko ci nee na mu bàyyi fa diwtiir bi ñu ñëwee ni ko xanaa da nga ko bëggul mu ne ko ankay bëgg naa ko waaye dama déggul bëgg laa ko moo tax du ma ko jëfandikoo waaye mu doon koo xam ni joxe addiyee sëñ Tuubaa daf ko jaral lu nekk fooy la daan yónnee am na bis boo xam ni dafa am gan bu jóge ci moom pour wóolu gi mu wóolu sëñ Tuubaa rek di laaj ay soxla ndax moom daa amul xaalis mooy daana amoon na taalibe yu bari xaalis ba pare moom yaa fu sut bari na xaalis am nay tool ca lay jëppale baax na loolu ok léegi nag bi ñu ñëwee gan gi di sàkku ci moom ndimbal ñu bari daan ñëw këram nee na léegi bi ñu ñëwee mu dalal ko ci néeg boole ko sëñ Basiru Jóob doomam la mu dal fa nee na ci guddi gi gan gi ci moom la nekk di ko xaatim ngir bëgg ko liggéey lu ne mu yëpp ko nee na bi ñu xëy suba da ko woo ne ko Basiru mu naan gan gi bii baa xam nga ni leen ci man la fanaan di ma xaatim waaye xam nga mu jógee muy sëñ Tuubaa ku mu jógee sama xajul kon wóolu sëñ Tuubaa gi bis tamit ñëw na Njaay seet si sëñ Tuubaa bi mu seet see sëñ Tuubaa fekk sëñ mu Jóob Masamba sëñ mu Jóob Masamba sëñ Tuubaa da koo tegal ci buntu xam nga kees nga moom fa demoon léegi dégg ñuy diw bis boo ñëwee kër sëñ Tuubaa moom nga fay gis waaye ku ne ak kees ga la sëñ Tuubaa tegal kees gi mën na faa teg sëñ mu Jóob Masamba fii mu teg sëñ Muxtaar Si la sëñ Masamba fii keneen kenn ku ne kees ga ngay nekk waaye sëñ mu Jóob Masamba beneen addiya yoo xam ci moom la daan jaar mooy taw sëñ Masamba Jóob Samb daa ñëw seet si ko sëñ Tuubaa ne ko
sa baay demal ne ko la jàll si ca mu ko jiitu léegi nga teggi ni sëñ Tuubaa ndax kenn wut ànd sa kilifa di ko jiitu parce que mën naa am aw doxinam yeex te yow muy xale bu góor mën a njax daf mën a dox bu baax a baax waaw mën nga ko fàtte leneen loolu dañ koy tere sax te lu bëgg nga jiitu ko mu ne ko neel sa baay na jàll si ca mu ko jiitu toppal ci ginnaawam xanaa moom mi dëkk ci kër gi nekk sëñ Tuubaa moo war na jiitu waaye teg gi nii sëñ Tuubaa mu topp ci ginnaaw baayam bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ni ko toogal daal ni ko muudu sa baay ñëw na mu daal mu nuyoo moom sëñ Tuubaa daal ni sëñ Masamba Diop Samb mu sant la muudu mi doomam la ko sant ko de mu ne ko tax mu ne ko damaa xam ne muudu tolloo ko ci wax sëñ Masamba Diop Samb ni ko kon de muudu am njool la loolu la ko tontu waaw parce que lu tax ngeen toll ma ko ci wax su ma ko xamee jël de mu ne ko da ngay toll ni muudu mi amul bàyyi bi sa jëm ji dégg nga bi ngay toll ni muudu amoo bàyyi bi sa jëm ji te bi ngay toll ni muudu mi amoo sëriñ bu mel ni man nii bi ngay toll ni muudu amoo sëriñ bu mel ni sama jëm ji léegi nag daal ni ko waaye da ngaa ñëw fekk ma dëgg sëñ Tuubaa ni ko da ngaa ñëw fekk ma dëgg ma soo ba tey ci jàppal la nekk xam nga lu ma tax a dëgg naa mu ne ko Ibrahima Fall dama ko gërëm yoon ma bëgg ko seetal nit ñi nee na mu ne ko Mbàkke day waaw Ibrahima Fall jar naa gërëm waaye mbaa xam nga ni ngërëm li nga ko defal naam defal nga ma ko ci Tuubaa ba tey fi njëriñ maa ngi sàkku sa ngërëm du ma def di ko sàkku mu ne ko yow moo la gërëmee du tey waaye lii ma la wax ci Ibrahima Fall daa nekk foon ma di la ko wax mu ne la ko seereel léegi nag maam Serigne Fall daana wax ni moo leen ku nekk kër sëñ Tuubaa li nekk sa ndab xam naa ko ba mu des ma Samba Diop Samb ak Seexal ndax dama leen fekk ñu yenu taxaw waaye ku mën a doon rek li nekk sa ndab xam naa ko noonu loolu dundee ak sëñ Tuubaa am na bisit sëñ Tuubaa woolu ko njaaree mu ñëw waaw daa yónni maam Abdourahmane Fall boobu addiya ne ko demal joxal ma ko sëñ Tuubaa mu dem di ko joxe fekk sëñ Tuubaa fekk njaareem sëñ Tuubaa nit ñi muy taw bu kenn jug na ñëpp toog na ñëpp taxaw ci biti mu taw ci seen kaw bi mu joxe addiya sëñ Tuubaa ba del si waat bi mu ñëwaatee daa fekk waa Daaru Saam muy taw moom it ñu ne ko foo jógee ñun de lu garaaw moo ñu dal ndax sëñ Masamba bi muy taw dane bu kenn génn na ñëpp taxaw nga xam ne ko sëñ Tuubaa defee la ko defee kon ñoom ñaar ñoo ngi yëgante mu ne loolu day yéeme na benn bi sit sëñ Tuubaa nekk na ci njaareem woolu ko mu ñëw ñu toog ñoom ñaar muy xiin maanaam di waajal taw daal di nawetal mu ne mu xalaat ci xolam daal ni ab baykat bu dëkk Kajoor nawet bi toll fii di waajal taw mu toog fii la ndax xamul lu fi def ndeke sëñ Tuubaa yëg na ko daa di ko woolu mu ñëw mu ne ko Masamba li ngay xalaat ak li may xalaat du benn waaye daa dem ci gaalam jël fa 30 mètres ci ab tisi bu mu yoroon ñëw ne ko maa ngi ko tugg ci xalaat gi ma ko xalaat man de waruma ko xalaat sëñ Tuubaa ne ko baax na mu toog tuuti mu ne ko Masamba kaay dellu mu daal di delluwaat Daaru Saam ngir bëgg faa bay pour indil sëñ Tuubaa yooyu la góor yàlla moom daal bis bu nekk ni ma koy faral di waxee rek damay wax ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëñ Tuubaa dàkk te gannaaw yenent bi liy sariya dafa waxoon ne dénk naa leen sama sunna si waaye sunna sama saxaaba yu baax yi waaye gën caa cité Seydina Aboubacar Omar Aliyu ak Ousmane may wax ne saxaaba yooyu mboor mu ñu jaaruwaay la fu ñu jaar yoon la ndax yenent bi nee na asxaab yi kan nujuumi bi ayyihi muqtadaytum sama saxaaba yi ñoom ak biddiw yee yam biddiw nag boo ca topp mu gindi la daal di wax ne ummati kalmatari laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu sama xeet wi comme taw la ab taw nag ku fekkeewut lépp kenn mënut a xam ndax njaalbeenug taw baa gën wala mujjantalug taw baa gën loolu nag li ñu ci mën a déggee mooy ndéem yenent bi royukaay la saxaaba yi ko topp ñoom it dañuy di ay royukaay kon ñun tamit ndéem sëñ Tuubaa royukaay la ñii ko topp buñ bëggee jariñu ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala bëgg a jariñu ci sëñ Tuubaa dañuy toppee mag ñii ni nga xam ne noonu la saxaaba ya toppoo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Serigne Saliou andi nga lu leer nañ ñi ci diggante sëñ Masamba Diop Samb ak Serigne Touba waaye dañoo bëggoon rek nga ñëwal ñu aslëf ci relation sëñ Masamba Diop Samb ak ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teeloon ci magi sëñ Touba yi nga xam ne ñoom dañoo amoon relation bu rafet ñoom Cheikh si ndax boo gisee ni ñuy tuddante ay doom boo gisee ni ñuy demalantee ak ni ñuy ganantee da ngay gis sëñ borom Daarul Muxti ñu naan la bi mu ganajee sëñ diw ca la fa def bayit yi ñu naan la sëñ Masamba Diop Samb bi mu ganajee sëñ diw xam nañu ne it sëñ Masamba Diop Samb ku bari woon yitte la ci magi sëñ Touba yi ku leen joxoon yitte ku leen joxoon cër la loo ñu mën a indil sëñ Saliou ci diggante sëñ Masamba Diop Samb ak ñi nga xam ne ñoom la nekkandoo leen ci ëttub sëñ Touba di tarbiya yow waaw ñi mu nekkandoo leen ci ëttub kër sëñ Touba bi wax nga ko maanaam ku mel ni sëñ Daaru Asan Njaay xaritam lool ba bi sëñ Touba joxee ndigal ni damaa war a yar sama taalibe ci yitte ju kawe sëñ Daaru Asan Njaay daa naroon na ñibbi waaye moo ko topp di ko saraxu ni ko ngir yàlla toogal kii njariñ dëgg la mu ne ko kon xaaral ma toog ndax xaritam la woon waaw daal di bokk ca ña njëkk a jaayante ñoom ñaar
noonu la danoon xaritu maam Cerno ba bi mu tollee ci war a génn àddina loolu Sëñ Tuubaa rek moo ko mës a def ma sàmba kaay maam Cerno kaay diw kaay suñ ñett ru yi de genn war na ci wuju suñu borom mu ne ko ah Mbàkke de kon neel sa borom mu teg ma ko ndax yow njariñu mi def fi nga ci Cerno mii li nga ko dénk daa bari te maa ko mag waxal yàlla mu def ma ko Sëñ Tuubaa ne ko léegi fu ma bëgg a faatoo wa maa tadri nafsun maa taksibu xadan wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamuut dégg nga mu ne ko yow foo bëgg a faatoo kon kooku am naa contact suñu borom ba yàlla wax ko nit fu mu war a faatoo ak fu mu ko bëggee mu ne ko ah man de Mbàkke fii lan ma moomee delloo Sëñ Tuubaa cër bi waaye Kajoor lan ma miine ah Kajoor lan ma miine waaw mu ne ko kon dellul Kajoor 1926 la loolu xew mu dellu mu won ko ginnaaw Sëñ Tuubaa yi maam Cerno waajal nga topp ko bu génnee àddina nga defaral ma ko yaa ma ci doy daal di wax Cheikh Issa Diène ni ko yow it topp ca wax sëñ Siin Saar ni ko yow it topp ca ñoom ñett ñoo ko jullee te nee na bi ñu ko jullee ba pare ba teg ko nee na bi ñu ko tegee ci jaat gi war ko jullee dañoo woo ay nit ñu jàppoo ko waaye nu mu ta jug nee na ñu daal di woowee ñeent ñoo xam ne ku nekk Muhammad la tudd ca mën na alxuraan ñoom ñoo ko jàpp mu jug biñ ñëwaatee ci Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dañ ne ko Issa Diène seen ndenc mënum demee mu wax ko mu ne ko cey ma Sàmba Jóob xam nga ñu daa bokk ci wàllu yu njëkk yi la bokk li tax mu tëdd ba jóg doona ñaan boromam képp ku mës a jébbalu yàlla dugal ko àjjana nee na bi ko suñu borom nangulee rek ci la Muhammad yi door a ñëw ni ko ma Sàmba liggéeyal na mu lu ne moo tax rusuma ko gërëm fu ne ndax ne li ma defal ci kanamu mbooloo mi la ma ko defale moom la Sëñ Tuubaa wax mu doon koo xam ni Cheikh Ibrahima Jal Masar yi wax na ko nee na daa mënoon a joxe addiyam ba nee na fu ne la addiyam nan bàyyi ko di ñëw ay ndawam sax dañuy fekkante wa minhu rusulun tatra li sayyidina al mbakki fi kulli waxtin wa waxat nasara loolu firnde la ci ndax dafa am talibé bu ñuy wax Mudu Fay ma joxo Fay la tuddoon moo ko tuddee Mudu Fay mooy Muhammad moom li mu doon def kër Sëñ Masamba Jóob Samb mooy Sëñ Masamba Jóob Samb day rey ay xar bu ko defee da koy def ay seel defal ko ba mu jekk comme na maam Sëriñ Fall doon def ca Ndar di ko yónnee Sëñ Tuubaa Njaaréem léegi nag moom bu musaan jox gaa yi addiya ñiy dem di yóbbu addiya ji bu ñuy dëpp dañuy daje ak ñi njëkk a dem kër Awa Joor dëkk bi kër Awa Joor la ñuy daje nga xam ne koy ay addiyaam day fekkante kër Sëñ Tuubaa waaye itam yab na addiya ji bare bari woo Sëñ Abdourahmane Fall ab taawam Sëñ Mudu Masamba ak Sëñ Makassar ak Sëñ Maxtar Gueye Cawaan soriwul Kébémer léegi ni leen dem na yóbbu ma ko Sëñ Tuubaa addiya juróom benn fukki gëléem ak ñaar la sëf juróom benn yi sëf sànqal juróom benn yi sëf cerey baraay biñ demee ba ci dex ga pour war a jéggi dem Mauritanie fekk fa Sëñ Tuubaa fekk ci bis bi dund bi dafa jeex dund bi kër gi des na ñeenti àndaar boog la des Sëñ Tuubaa wax ki yor dund bi ni ko am na naar yi fi ñëw mi ñeenti naar yi joxal ma leen ñeenti àndaar yi waa ji dem nag xam naa day ku sant Guèye daal di jël ñaari àndaar yi jox leen daal di xalaat ni su ma leen joxee lépp fii ak midi wala fii ak bëccëg dina am ku loof ci mbooloo mi du am lu ko lekk du am lu mu lekk ca booba kenn ku nekk nga bu baraay moom ngay añee Sëñ Tuubaa day dank ab dank jox la nga daal di lekk mu jël kibéru sat la jox la waaye boo koy lekk lu suur ndax loxo bi tedd bi mu tegee waaw maanaam bu ñu la ko waxee xam nga si ku mel ni Sëñ Tuubaa ak ni mu bëggee yàlla bëgg gi mu bëgg doomu aadama du yor ay nit di leen bàyyee ñuy loof ba sonn loolu lor lay doon ci Sëñ Tuubaa du lor kenn waaye bu ko ngëbee jox la ko boo koy lekk lu suur waaw kay jeex na waaw loolu naa tax ñu gëm ko léegi nag nee na biñ toogee ba waxtu añ jot tisbaar maam Abdourahmane Fall daal di agsi moo daan jiitu nee na daal di ni ko Mbàkke ñun de ñooy ndawi Sëñ Masamba Jóob Samb jox nañu fukki gëléem ak ñaar fukki yaa ngi nii waaye ñaar yi daa des ci dex ga nu mu ta jéggi mu ne ana ki yoroon dund bi ñu woo ko mu ñëw bi mu ñëwee mu ne ko ana li ma la waxal ndax jox nga ko naar yi mu ne ko ñaar yi laa leen jox Sëñ Tuubaa ne ko lu tax nga def ko ni ko xanaa xamoo ñaar yi nga téye moo téye gëléem yi Masamba Jóob Samb ci dex ga moo tax nu mu ñëw jéggi ne ko demal wëri naar yi nga jox leen ko waaw kon moom daana yëganteeg Sëñ Tuubaa ci di ko jox addee di ko fekk fu nekk yoon woowu yoon bu njëkkee la ànd ak doomam ji waaye beneen bi daa yónni ñii beneen yoon mi nga xam ne nag moo ànd ak doomam ak ñeent ñi ma la wax dafa am ci ku ñuy wax maam Abdoulaye Diop mi ngi bokk ci mbooloo mi daa ñëw tàggu Sëñ Masamba Jóob Samb ne ko dama bëgg a dellu Kajoor mu ne ko ndax sëñ bi dalaa yeewi dégg nga mag ñi maanaam moom la fi àndal waaye da ko laaj ndax sëñ bi dalaa yeewi mu ne ko déedéet mu ne ko nga bëgg fi bàyyi liggéeyam bi di dem ndax gànnaar gu métti gi moo tax nga bëgg a dem ah man de xamatuma ci yow dara nee tuddatu ko bu ñëwee nuyu ko sax da koy fay daal di nopp mere ko nee na li tax mu am sens mooy keneen mooy ñëwaat ni ko damaa bëgg a ñibbi mu ne ko yow itam foo xam jëm fa ci lay door a waxee kooku waaw kon liggéeyam Sëñ Tuubaa yemale koon ak dara moo tax Sëñ Tuubaa fay na ko fay woo xam ni daanaka mbokk ñëpp gis na ko ci ñëpp xaj nañ ci jërëjëf sëñ Saliou loolu moom day lu am firnde ndax sëriñ bi saa bu la digalee nga jëfee ndigal la da nga gis njariñ lu ca topp waaye saa bu la digalee nga gàntal ndigal la wala nga won ko gannaaw te façon yéene jëfee ndigal la da koy xam
ndax dafa mës a wax mag ñi ne leen ni may xamee ku ma digal ndigal ndax ma nga ca ndigal la wala néew ca saa bu ma ko jógee digalee ndigal day am leer gu jug ànd ak moom ndigal la day soppi ku jëm mu jug ànd ak moom nee na li fekk ma nga ca ndigal la loola day gental du ma ko gis nee na waaye bu noppee ne ca ndigal la loola day del si ne ñuun fi saa wet bu ma ne koo xanaa dama laa yeblutoon fi diw nga ne mu ne ma amatuma fa fu ma fa nekk ndax kenn jëfeetuma te jëfe ndigal dafa am solo loolu nga wax ni nga xam ne jëm Sëriñ Tuubaa ji ndigal li mu leen jox te jëfewuñu ko moo tax baraay ba lànk ne du jéggi dex gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa xëy bis ne saxaaba yi na ngeen bàyyi jolo mooy jëlu butéel di naan téen ak moom noonu te sot defoo ci kaas naan am ci ñuy dingat naan moom day tere bay tere loo xam ne sax amul solo xanaa nit ki moomub kaasam nag noonu mu butéelam xanaa bu ko bëggee nag teen naan am ku dëgër bopp dem di ko def waaye ba muy jolu fekk jaan wutu na ko ca mu naan ko jaan ja laxasoog buti mu faatu Sëñ Tuubaa it sëñ Alaaji nettali na ne mas naa xëy ci njaareem ne tey bu fi genn gone yendu am ku dëgër bopp jël goneem làq ci biirum néegam ndekete defoon na fa fetal goo xam ne ay balang ca woon gone ga di ca fa mu rëx ci kawam gone ga faatu xam nga kooku mënta dem ci Sëñ Tuubaa naan ko sama doom daa faatu ndax dana ne ko ana mu xanaa bokkutoon ci gone yi génne woon dëkk bi balaa janta so buñ fi yendoo kon loolu li muy tegtal rek mooy liggéeyub Sëñ Tuubaa moom daa yàlla da koo nangu ba li Sëñ Tuubaa wax yàlla da ca ànd kon sëñ Saliou ba tey Cheikh Massamba Diop Sam sëñ Massamba Diop Sam ci ak bëggam Sëriñ Tuubaa ak mën a joxe addiya ak seere yu Sëñ Tuubaa seere ci moom Sëñ Tuubaa noonu na Massamba lantinoor la waaye man daam saan laa du ma senn du ma tuuru te ku denc ci man danaa ko téye ba fa mu jafee ma delloo ko lu Sëñ Tuubaa waxal Massamba moom lantinoor la waaye man aw daam saan laa lantinoor mooy daam saan mooy yi ne ci biir lantinooru diw gi loolu moom day du senn loo def da koy téye waaw ok moo tax mu ni man daam saan la du ma senn du ma tuuru te ku denc ci man ma téye ko ba fa mu jafee ma delloo ko loolu nag ak cofeelam moo ko may aku yitteem rek moo ko may mu doonoon ku bari ay xarbaax Sëñ Tuubaa wan ko ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ci téere mi tudd mi naxul miskee fii xawaarixil mbakki yi nee dafa am bis Sëñ Mut Diop Massamba ab taaw Sëñ Tuubaa nee na moo ko nekk lii mu ne ko dafa am bis Sëñ Tuubaa weccoog Sëñ Massamba Diop ab jaaroom ne ko jox ma sa bés mu jox ko bésam nee ñu toog muy xool jaaroob sëñ bi ba mu yàgg sëñ bi ni ko Massamba yaa ngi xalaat ci sam xel sa jaaro bi gën a taaru sama bés bi mu ne ko waaw Mbàkke maa ngi koy tuub de nee na Sëñ Tuubaa daal ne ko waaye man sama jaaro bi day feeñal ay mbóot de nee na fi mu koy waxee loolu rek nee na am ku taxaw ci wetu gi koo xam ne dëkkandoo Sëñ Massamba Diop Sam la fekk dafa jël xaalisub sëñ bi daal di koy suul léegi nag am keneen ku ñëw di laaxaan ci sëñ bi di boole Sëñ Tuubaa bëggutoon koy boole nit ak wér ayib nit ne Sëñ Tuubaa ne ko jugal foofu kenn du wax ayib jàmbur daal di jug moom Sëñ Tuubaa daal di jël aw dàllam sànni ko waa ji daal di daw ci donga yi nee na mu jug di jëli dàll yi nekk daal yi fi mu dal ci xaalis bi waa ji suulan fii la dal Sëñ Tuubaa yëkkati ko mu gis xaalis nee na mu daal di ree ne ko Massamba xanaa lii jaaxal na dam ne ko lii mooy li ma lay wax sama jaaro bi day fayal ay mbóot kon mbóot yaa ngi nii loolu boo demee ci mi naxul miskee Sëñ Lamine Diop Dagana moo ko fa nettali kon Sëñ Tuubaa waxante naa ak moom ci loolu wan ko ay njariñ yoo xam ni moo nekk ci diggante nit mu war a bëggee Sëñ Tuubaa musul dañ tamit di yónnee addiyam Sëñ Tuubaa ak di ko jox mbooloo mi mu doon àndalit loolu leen doon dundal loolu leen doon gëmal ak njabootam Sëñ Tuubaa la ko doon jébal lu mu jur rek ñii tudde na leen Sëñ Tuubaa ñii ànd ak Sëriñ Tuubaa diggante ak maam Thierno tax na ba mu jël doomam jox ko maam Thierno ngir kóllëre gu leen Sëñ Tuubaa boole mooy waajuru Sëñ Amsatu moom maam Thierno muy soxna Fat Dam Diop doom yi Sëñ Massamba Diop Sam la daan fa ñëw di seet si borom Daaru Muti ñu digale woon tamit ay tool noonu la meloon ak maam Serigne Fall xaritam la woon lool ndax daana wax naan boo gisee maam Serigne Fall bari teraanga ba pare ëpp Pastef kër Sëñ Tuubaa nee na ñun dañoo xëntewoo bu Sëñ Tuubaa wootee ñu jege ko naan maa gën a jege sëñ bi nee na day toog ci ginnaaw moom di dégg waxi sëñ bi nee na du nga sigg xool ko bu sëñ bi ne ci ndigal laa nee na buñ jógee mu ñu ci jiitu ndax ci ginnaaw la toogal waaw kon moom maanaam bu ñu lay waxtaan nit ku bokk ci Sëñ Tuubaa rek bu rekk la maam Serigne Fall xamal ne kii murid sadiq la waaw ku mën a doon nag bu ñu la koy waxtaanee naan taalibe bi Sëñ Tuubaa la woon nga xool affaire am ni xam ne kii daan nangu loolu maam Serigne Fall xamal ne murid sadiq la wala Sëñ Tuubaa gërëm na ko waaw noonu koy Sëñ Massamba Diop Sam dund naag Sëñ Tuubaa ci 1851 la gën a jamono 1826 1926 mu génn àddina kon moo Sëñ Tuubaa ñoo tolloo ak dund muy 75 ans yi Sëñ Tuubaa it gërëm na ko seeral ko ñëpp jox na ko addiyee bu nekk Sëñ Tuubaa daana wax ni Massamba lépp lim ma defal dama ko defal ci kanam mbooloo mi moo tax rusuma ko gërëm ci kanam mbooloo mi laa ko gërëmee mu bëggoon Sëñ Tuubaa lool te fonk ko tamit ak njabootam su ko ñu wax sëñ Abdourahim mi ngi fi mooy xalifaam yàlla na ko yàlla
xaare aljana xam nga kon loolu tawfeex la koo xam ne yow ak sëñ Tuubaa daanaka yéen a tolloo dund ci sa doom ba tey mi ngi fi waaw sëñ Ibrahima waaw mu ngi dund waaw mooy ab xalifaam am yàlla na ko fi yàlla yàggal ki nga xam ne moo nekkan doomam ji nelaw bu yàggul sëñ Abdou toog mooy sëñ Abdou Samad sëñ Abdou Samad moom nga xam ne mooy doomam fekk naa ba tey maanaam mu dogu ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne ñëpp koy fekk moom am na sama benn mbokk bu ne la woon sëñ Xaadim Awa Ba mu sëñ Baara ñëw te ñu koy denc sëñ Samad dane ko Mbàkke de xam naa ni comme yaa ngi fi te kilifa nga damaa bëggan nga boole ko sëñ Tuubaa ci biir fi ñu toog rek mu ne ko boole naa ko sëñ Tuubaa dugal na ko àjjana waaye mu doonoon koo xam ni pastéefam ci sëñ Tuubaa lépp lu am moo ko may moom sëñ Samba yëpp Samb ndax addee ji mu daan yónnee sëñ Tuubaa am na yoo xam ne da ko daan jox ku ñuy wax sëñ Masamba Sëy moo ko daan yónnee baraay lay doon ak sàq moo xam da ko tuddoon sàqum sëñ Tuubaa ci biir këram da koy duy ba mu fees dal dara du ci kenn du ci laal dara sëñ Tuubaa la ko yónnee njaareem loolu yónnee ko di ñëw njaareem di ko ganasi di ko laaj ndigal di ko laaj xalaat lépp lu muy dugg bu sëñ Tuubaa jox moom ndigal du ko def ak njabootam kuy def dara danaa nañ dem laaj sëñ bi waaw kon moom sëñ Tuubaa la jox lépp ba pare magee na sëñ bi benn at waaye yow magee nit benn at ñëw bokk ak moom ab néeg di bokk ak tëdd ci kaw lal nga dégg diw ni lii kat lawhul mahfuus li ngeen fa jàngal Alxuraan nga ne ko dootuma bokk ak ab lal léegi man ci suuf lay tëdd kooka ci benn at bi nga ko magee muy la faggul naa la bu ëllëg yow xiyaam mais fa añ defee di nga fa añee nga gëm ko ànd ak moom kon moom muy gëm sëñ Tuubaa yoonu murid taxawagul moo tax bi yoonu murid taxawee ci sensé daal di jéggulu ba pare ku mu xam ne ko kaay jéggulu njëriñ a ngi nii waaw di woote ngir ñëpp gëm sëñ Tuubaa kooku mooy sëñ Massamba Diop Samb ci yàlla kookoy sëñ Massamba Diop Samb muy jëmm ju màgg di jëmm joo xam ne léppam daf ko joxoon Serigne Touba doy na rek nga ne sëñ Touba sëñ Massamba Diop Samb ma ko magee am at ci zahir si waaye teewutoon mu jël léppam jébbal ko Serigne Touba waaye sëñ Touba mooy ki nga xam ne nag ab taalibe mënta rëy fi moom waaye nag lu waay bàyyi jox sa bopp sëriñ bi dana la wotteelu ko gën ndax ma na mu waxee woon Cheikh Ibrahima Fall naan ko say mbokk lu ñu la waxoon mu naan ko dañ ne ma woon doo am lu baax mu xamal ko ne ko tey ngay xam ne sama ànd ak man du ci am lu baax fay ko fayam gu réy googu mu ko fayoon kon sëñ Massamba Diop Samb liggéeyal na sëñ Touba liggéey bu màgg a màgg a màgg a màgg doy na rek ci laataa yoonu murit da ngay dem ci téere bu ñuy wax an-Nubzatul Mubaaraka Cheikh Lam Diop Dagana bind ko mu ngi nett lu baree bari ci diggante sëñ Massamba Diop Samb ni mu daan taxaw ak sëñ Touba nga xam ne lu baree bari ci xese yi muy nettali daanaa la moo ko sëñ Massamba Diop Samb ñoo àndoon bokk na ja bi muy nettali nee na bi Sëriñ Touba gisee téere boobu naar bi ñuy wax Alxasan yor ko nee na Sëriñ Touba ne naar bi damaa bëgg sa téere bi mu ne ko dama koy jaay mu ne ko ñaata nga koy jaayee mu ne ko ñetti dërëmi ngurdu laa koy jaayee mu ne ko nag fi mu ne yoruma ko waaye kaay ñu ànd di wëndeelu bu ma ko gis bu ma amee njëg gi jox la bu ma ko amutit xam nga ab ambulant man boo tesee ku ne na kaay ñu ànd di wëndeelu xam nga doo ko bañ nee na ñu ànd di wëndeelu di dox Sëriñ Touba amu ko naar bi dem na ba sonn ci dox bi nag nee na bind ab bayit daal di koy sànni sëñ Touba xool naar bi naan ko isa haddasaka nafsu annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaali fa kazibi bu dee sa bakkan dane la lu nit ñi yor mën ngaa lijjantee ka defi dil ba ne ko coppet yóbbu sa bakkan dalay nax loolu amut sëñ Touba nee na moom muñ xam ne maa yor yëfi jàmbur damay maslaa rek nee na tournée boobu maa ngi ànd ak sëñ Massamba Diop Samb ak borom Daarul Mooti nee na bi ñu ñëwaatee ci kër gi soxna Fat Issa Diop laaj ko fu ngeen demoon nag lu demee noonu fekk leen ñu toog ak naar bi nee na sëñ Touba xamal ko li la xew nee na soxna Fat Issa daa tàng keroog ne ko soxna Jaara sa waajur daf ma laa dénk laata ma wàccub liggéey ma jàpp ne bu fi nekkoon doo génn kër gi di dox ci àll bi ngir sa yitte damaa jàpp ne boo amul yitte da nga koy wax kon waroon nga maa wax sa yitte jooju ma faj ko ne ko ñaata la mu ne ko ñetti dërëmi ngurdu soxna Fat Issa dugg ci biir génne ñetti dërëmi ngurdu jox ko mu sëñ Touba jënd téere ba waaye sëñ Lam Diop Dagana nee na ci ngay xam ne sëñ Touba fonk xam-xam at mu jot bi sëñ Touba woote yoon wi naar bi day gën a sëñ Touba bu ñëwee sëñ Touba da koy jox ñetti téeméeri dërëmi ngurdu te ñetti dërëmi ngurdu la ko jaaye woon téere ba te lébalu ko woon mooy ko woon da ko jaayoon waaye sëñ Touba da koy jox ñetti téeméeri dërëmi ngurdu bi sëñ Touba dem ci géej gi da koo batale ak sëñ Massamba Diop Samb mii ne ko naar bii saa boo ko gisee doon ci bis bi dana wàññi ñetti téeméeri dërëmi ngurdu jox ko at mu jot naar bii ñëw nee na ba sëñ Touba dem ci géej gi sëñ Massamba Diop Samb di ko wéele nee na di ko wéele ba sëñ nee na ba naar bi wàccub liggéey sëñ Touba ne am naa am taawam ñu ne ko manga fi mu ne day ñëw di ko jël si Diop Dagana nee na man fa ma gisanteeg doomi naar bi boobu Cheikh Soumar yi wàcc nañ maa nga mujj gisee doomi naar bi ca kër sëñ Issa Dieng mu koy jël si xam nga kooku moo mën a fayub téere maanaam say doom dem bay jël si dem ba yoon wi ñu baree bari ci mag ñu faatu waaye say doom a ngay wéy te fi mu ne boo ko gëstu woon boo watul ba tey ji ñu ngi koy jël si ci sëñ Muntaxa ndax am naar daa bëgg dërëm waaye sëñ Saliou loolu liñ ciy déggee rek sëñ Touba waaye sëñ Massamba Diop Samb yi gën a
métti ànd na ak sëñ Tuubaa. xola bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi. daal di toog nag nee na sëñ bi toog bi sëñ Tuubaa toogub jotaay sëñ Masamba Diop Sam. taawam sëñ Modou Diop Masamba jógee ne la di ñëw. nee na sollu taaru lool boo ko gisee xam ne ku am yàlla ngi nii waaye ku am àddunaa ngi nii. nee na wàcc sollu taaru ànd ak taalibe bi ñëw toog nuyu sëñ Tuubaa toog. nee na ñu sëñ Cheikh Ahmadou Moustapha jógee ne le moom it di ñëw ànd ak taalibe bi waaye sollu taaru toog. nee na sëñ Modou Awa Ballam borom Daaru Muxti daal di ñëw sollu taaru daal di toog. nee na sëñ Tuubaa di leen xool seen xéewal gi ñu nekkee tey. ba yàgg mu ne àdduna du dara. nee na ñu ne ko Mbàkke loolu loo ci jublu mu daal di ne bàyyi kii daal di joxoñ sëñ Modou Diop Massamba. daal ne ak bàyyi kii daal di joxoñ Cheikh Modou Awa Ballam borom Daaru Muxti daal ne mës nañoo ànd ak bàyyi kii joxoñ Cheikh Modou Moustapha. daal ne ñu war Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ñett dërëm mënuñu ko am maamum jamaar lañ leen fi jox bañ ko jaayee matu fajul ja naajo. sëñ mujj bu jigal moo leen jox mbaam ma. waaw daal ne nag da ngay xool tey jii seen xéwal gii ngeen nekkee. nga xam ne am ngeen yàlla waaye soxla su ngeen am balaa ngoon a jot mu faj. lay dëgg la te circonstance yu métti yëpp kon Cheikh Massamba Diop Sam moo ngi ci doon ànd ak sëñ Tuubaa kon sëñ Saliou ba tey ñu bàyyi la rek nga wéy laaj ci sëñ Massamba Diop Sam. dëgg la sëñ Moussa waaw xam nga sëñ Tuubaa daa mën a defar. samay faral di wax ni du defar jëmm kese bàyyi. sëñ Tuubaa deret lay gërëm. daa gërëm sëñ Massamba Diop Sam. sëñ Massamba Diop Sam jël doomam jox ko ni ko defaral ma ko sëñ Tuubaa seexal ko seexal doom ji. muy sëñ Modou Diop Massamba damay seexi sëñ Moussa di lim ma nga fa. mais seexal Massamba Diop Sam seexalaa taal boobu mu Diop Massamba. waaw sëñ Fall tudd na ko doom sëñ Modou Diop Massamba mu sëñ Fall mi ngi fi. mu sëñ Modou Diop Massamba mag ñëpp ko bëggoon moo tax bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ne ko mënu tolloo ko ci waxtu ndax maa ko yar. te bi ngay toll ni moom amu bàyyi bu mel ni sa jëmm ji. te bi ngay toll ni mu demee amoo sëriñ bu mel ni man. kon mu la gën a kawe nee na mu ne ko tigi kon di Mbàkke noonu la demee waaw. waaye daa bëggoon sëñ Tuubaa bëggee goo xam ne. lu sëñ Tuubaa mos a digal rek. moom daawu ci xaar. ndax mos naa ñëw sëñ Tuubaa ni ko daa bëggul yàlla. ni ko man de Mbàkke yow ma yi ci alxuraan dafa maa tiital ndax yow ma ko nekk gis naa la ci tege. sëñ Tuubaa ne ko ubbil kaamil bi mu ubbi yam ci yow mën a doo ku la unaasim bi imaam yi defal na ko nee na mu ne ko Massamba yëpp musal naa la ci. yaa ko àndal. waaw moom sëñ Tuubaa da ko bëggoon bëggeel goo xam ne lu sëñ bi moo xam ne sëñ bëgg na ko wala bu waxee dara sax sëñ bi ne ko li nga doon wax dégg naa ko mu ne ko kon de Mbàkke bu ci dara amee ñoo ngi koy tuub waaw te bokk fu baax nag bokk ci waa Kajoor yi ay maamam ak nijaayam ñëpp doon ñu baax di jàngale alxuraan Massamba Goom mi ñu ko tuddee ñu bari la mokkaloon ay kilifa ci àdduna waaye ñoom dañoo bàyyi loolu topp sëñ Tuubaa xam nga gis sëñ Tuubaa rek mu doon ab tuut tax nga gis ko xemman ko xam ni kii lu baax a ngi ci moom loolu boobu cëru yàlla doo ko mën wala yàlla naru laa dimbali ak li ko sëñ Tuubaa seere wax ne daa bokk ci wàllu yi njëkk ya moom Massamba wàllu yi njëkk yi nag kon dangay gis ne sëñ Tuubaa nekk ñu njëkk ña yàlla da leen indiwaat ñu topp ko waaw ni mu ko waxee xawaytuma xaw saay bi xona wa jaa nii xamul muraad fi xona doo gis ku gëmee sëñ Tuubaa ku mel ni sëñ Massamba Diop Sam bokk ci ñëwéer nga gis ku mën a dëggal ku mel ni Maam Saraay Fall mel ni Seydina Abubakar ci melaw ndax dëggal ga nga gis keneen ak keneen ak keneen loolu amul ñu ko amal waaw wala nga gis koo xam ne dafay bàyyeeku sallallahu alayhi wa sallam ñu bari ci ay mbokkam daanaka saxaaba yi ñeeni reyante ci ndax ay xeex yu am waaye bii sëñ Tuubaa bi mu jógee doo gis mukk kuñ naan moo ngi dañoo am problème ba dem na tribunal ci seex yi ñoom ñëpp dañoo commencé jox seen bopp sëñ Mourou Moustapha waaw sëñ Mourou Moustapha jóge fi ñu ngi desaat joxaat seen bopp sëñ Fallu ba léegi loolu mooy dox donc sëñ Tuubaa kon am mission ni mu ko réussir feeñ na ci sëñ Massamba Diop Sam mi ndax dafa am bis sëñ Tuubaa ne ko Massamba man samay wax ak samay jëf du neen te des na ko jariñoo samay wax ak samay jëf du neen te des na ko jariñoo ndax gis nga ni daal yu ma sànni woon ci pax mi mu génne xaalis bi ndax xamal nga ni dara nga fa mu naa mu ne ko mooy man samay wax samay jëf ak sama lépp dara neenu ci du ma def dara ci sànq sama dund bi ma sànni daal bi xam naa ni foofu daawul lu ñu fay moo tax ma sànni foofu waaye toog am jot di sànni daal rek xam nga ni man du ma ko def waaw kon sëñ Tuubaa noonu la def sëñ Massamba Diop Sam mu doon koo xam ne nag yitteem jëpp moo doonoon bëgg Sëriñ Tuubaa sëñ Modou Diop Massamba mi ak mu jëm ki nga xam ne moom mujj indil sëñ Tuubaa addiyee muy sëñ Mor Seck Rijal bokk na ci ndax addiya mi ñëw di ko indi sëñ Modou Diop Massamba la ma fekk ni ko sëñ Modou Diop Massamba yëgle ni ko bàyyi Mor Seck de moo fi indi addiya mu ne ko nee ko na jàll si na la ko jox mu jox ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa daal ne ko baax na jàll si daal ne ko war ngaa sant Modou mii ndax heure boo fi ñëwee fekk ko fi waaye boole naa leen daal di jël addiya ji ne ko léegi demal nga wuti addiya demal nga wutali ma nangam ak nangam léegi bi mu wuti jee addee ji bi mu ñëwee daa jaar lagan fa la nawet sëñ Cheikh Issa Diène jox ko ab lampe bu leer ni ko maa ko barkeeloo ci li la sëñ Tuubaa sas bi mu ñëwee fekk fi sëñ mu jëm Massamba ak sëñ Massamba Diop Sam ñu toog muy bàyyam bi mu génnee lampe bi sëñ Tuubaa ne ko loo jublu ci li mu ne ko kayit bi ngay damaa gis ngay tagg sa yonent bi dama xam ne léegi-léegi day xaw a lëndëm ca lampe bi dina mën a leeral ndax yow yonent bi rek nga bëgg da ko kañ te xam naa ne lu ko leeral gën la gënal
sëñ Tuubaa daal ne ko waaw Masamba gis nga kii li mu def mu ne ko ii Mbàkke jëfi rijaal dëgg la def keroog la tur rijaal bi jëpp kon nekk ci kaddu sëñ Masamba Jóob Samb ci la sëñ Mor Seck rijaal dégg rijaal ci sëñ Tuubaa ni ko tigi rijaal la ngi nii kay kon moom war na ko ca sant léegi nag sëñ Tuubaa nag ni ko léegi demal wutalaat ma addiya jox ko mu dem di ko wuti ni ko boo ñëwee fekku ma fi joxal ma ko Mourou Moustapha ndeysaan bi mu ñëwee ci la fekk sëñ Tuubaa gën a àddina addiya ji mu indoon ci leen def dëj ba kon moo tax may la kon moom la addiya mu ci ñëw kër sëñ Tuubaa waaye sëñ Masamba Jóob Samb mag ñi noonu la mel noonu moom ak ñoom kenn ku nekk daal bu mu san ñëw sëñ Tuubaa dina fexe ba nga jariñu boo ñëwee sëñ Tuubaa indi addiya bu fekkee nit ñi la bëgg a jaxase sëñ Tuubaa dina fexe ba sëñ Tuubaa nangu sa addiya ji ne ko diw bi dem Mbàkke ko jàmbaare ngi nii te ku la bëgg la kon defare la nekkoon ci biir kër sëñ Tuubaa moo tax mag ñëpp ko war maalan te bëgg ko jërëjëf Serigne Saliou loolu moom day feeñ rek bis bu nekk ci doom yooyu nga wax ndax ku Cheikh Mouhamadou Fadel jël doom di la tuddee kooku seen relation rafetoon na te ñooñu duñu tricher li wutale mag ñeeg léegi da ngay gis ku jël lu tal na tur tuddee ko nit ngir intérêt waaye ñoom daawuñu tricher ndax lu Cheikh Fallou namm ba di ko sàkku ci Cheikh Massamba Diop Samb sëñ Touba defal na ko waaye sëñ Massamba Diop Samb lu mu bëggit sëñ Touba defal na ko kon ñooñu seen relation day dëggu ndax kenn sopput ci sa morom dara ndax ñoom ñëpp dañoo maase woon bëgg sëñ Touba mi nga xam ne moo leen defal lépp Cheikh Massamba Diop Samb mii ñu doon waxtaane da doonoon magum sëñ Touba moo xam ne sëñ Touba daana jekki-jekki sax fàggul ko loo xam ne ndax sëñ Alaaji Mbàkke am na lu muy nettali nee na sëñ Massamba Diop Samb mas naa tëdd guddi nee na am kàddu gu ñëw ba tolloo ko ay noppam daal di ne ko yéex a wuy ji dana delloo ab cër nee na mu jóg julli ñaari rakka daal di tëddaat nee na loola ñëwaat ba tolloo ki noppam ne ko wàll yu moom lee su ko aw des nee na mu xëy suba takk fasam ñëw ci sëñ Touba nee na bi mu ñëwee sëñ Touba daal di fekk sëñ Touba nekk fi sëñ Touba laajte ko mu dugg toog daal di nettali sëñ Touba gént gi waaw sëñ Touba daal ne ko boo gisee lu demee noonu yenn saa yi day am ñoo xam ne dañu fi faral di ñëw muy anwaaru asraaru barakaat manaafi xuyut du ne wala axirat dañ fi dajee bu ñu fi dajee nag saa borom ma leen fi yebal ngir bëgg ma boole leen ak diw bu fi diw moomu nekkul nag du ma def amu nu ma koy wooye noonu ma deflante ak yow donc noonu laay def mu yebal loo xam nee na bu xawee yeex yooyu dañ fi mën a toog dama koy jël rafaatee la ko keneen koo xam ne taxu ko woon a jóg nee na boo ñëwee nag li nga fiy fekk mu di muy nuree gaar yi loolu mooy wàllu moom la su ko aw des waaw boo xam ne leer gi ñu la war a jox boo yeexee bañ jox ko keneen day am lu fi des boo ñëwee nag loolu nga fay fekk loolu mooy nuree gaar yi ne ko loolu mooy tekki sëñ Moussa Ka naan waayam du njët gaar yi ti laax waaw lu li mooy sagar di daax loxoom da daa rek ci paax dëgg la wàllu moom la su ko aw des dëgg la kon nit la woon koo xam ne ndekete anwaar ak barakaat ne wala xarité daanuñu ñëw ci sëñ Touba naan ko boole ñëw Cheikh Massamba Diop Samb xam nga ne kooku kon am na lu mu liggéeyal sëñ Touba da ngay gis nett yu bari ñu naan sëñ Touba ci mag ñi ku laaj ba ne la ku la gën a jege ci fere yi nga ne Cheikh Massamba Diop Samb mu ne la demal joxal ma ko nangam am na nett la buñ ciy nett li ne jëmm jooju bi mu ñëwee ba jox kaamil ba sëñ Massamba Diop Samb dana ko mbindum sëñ Touba mi rek doy na bàyyi sëñ Mor May Cissé sëñ Jaasi Cissé mbindum sëñ Touba bi rek doy na da ngay xool googa pas-pas te loolu dëgg la ndax kaamil mën nga ci am ñaar fukk balaa jënd sax waaye mbindum sëñ Touba nag mooy la jafe waaw wax dëgg yàlla mbindum sëñ moom daa yombut moo daa jafe kon mag ñi nga xam ne nag dañoo toppoon sëñ Touba ñu war a mën a jànge ci seen dund lu bare ci suñu vie actuelle mën koo jariñoo tey ni ma koy laajee ñi fi jaar ñëpp sëñ Saliou tey sëñ Massamba Diop Samb buñ la laajoon dund gii ñuy dund ci jamono tey ci 21e siècle bii ñu nekk muy 2020 ndaw liy dund ci jamono ji bu bëggee roy sëñ Massamba Diop Samb mi nga xam ne jógee na fi ca 1926 lan la war a mën a royee sëñ Massamba Diop Samb loo xam dana ko jariñ ci dunduk tey gi rawatina ndaw li nga xam ne da di murit wala muy jàng wala ku mënti doon yan jikko nga xam ne la war a mën a royee ci sëñ Massamba Diop Samb nga xam ne dina ko jariñ ci dund gi muy dund tey jii ci 2020 waaw sëñ Moustapha loolu am na solo maa ngi lay wax léegi kaddu gi mu wax ci sëñ Touba nii bi mu amee juróom-ñaari at laa dal jàng fukki at mokkal naa fukki at ak juróom-benn lu ma war a xam ci diina xamul naa ko waaye bu ma teeloon la xam kii loolu lépp du ma ci fekk kon nekk xam gi mi ngi yem ci xam sëñ Touba ndaw nag bu bëggee mu jamono ji dellu ci njàngaleem sëñ Touba day am solo li mu ñu bëgg wax mooy dellu ci njàngaleem sëñ Touba ndax dafay bàyyi woon yooyu yëpp maanaam xamu ko woon wala gisanteegul ak sëñ bi dem di jàng gëstu xam-xam ñu xamante yoo xam ni xañ sax yàlla mën na koo dogal mu weddi sëñ Touba léegi nag bi mu xamee sëñ Touba mu ni su ma teeloon a jàng su ma ko teeloon a xam du ma jàngu araf léegi gis nga ci jamono bi koo xam day jàng ba pekk xam-xam yu bare waaye yàlla day muur xolam ba du noonu nangul sëñ bi kon boo ko njàng daanaka du am solo jàng ba am xam-xam te nanguloo sëñ Touba sa xam-xam ba yaakaar naa boobu yaa koy wéete wala kenn du la ci wax loo wala feneen ngay wax waaye du doon murid moom am murid dina wala di wax la sëñ Touba léegi nag moom nag daa gëstu ba xam sëñ Touba ni kii bu ma ko teeloon a xam nga koo xam am nga fukki at ak juróom-benn xam sëñ bi c'est lépp mat bo bi ngay xam sëñ bi amul ñaari fukki at nga ne su ma ko teeloon a xam du ma jàng kon xam ne ni ndekk sëñ Touba li tax moom loolu mooy day gis ñu jàngut sëñ Touba defar leen
ñaata nga xam ci ñoo xam ne Sëñ Tuubaa defar na leen ca ak li fanaan seen bopp bi ca ba tey buñ fi jógee buñ fi nekkee dund da ngay dem si leen mag ñi gisal na Sëñ Tuubaa ndax gis jëm gisal Sëñ Tuubaa ba fa waree ki kaay nag ñëpp ne jàng fii jëriñ mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daal ñu ne moo fi daal dëgg la léegi nag kon bu ñu bëggee jëriñu rawat na maa ngi koy wax léegi ci ak niteem damaa xam ay sëtam yu bare yu ma jaxasool maanaam loolu mu ñaanoon Sëñ Tuubaa nga Sëñ Tuubaa doo koy ñaan na doon lu baax dëgg la de waaw looy ñaan ci dara jaam na doon lu baax parce que yàlla boo nee càpp turu Sëñ Tuubaa maanaam malaayka yi ñëpp day ak sunu borom dañuy diglu baax loo ci nar a wax ñu def ko moo tax Sëñ Tuubaa lu ko waay yéene moo lay dal moo xam mu rafet moo xam mu ñaaw mais loo ko yéene mu dal la Sëñ Tuubaa dama bëgg nga defal ma ak nite Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ma ko waxoon ni ko dama bëgg nga defal ma maanaam lépp lu neex yàlla ñu di ko def loo gis satum bu yëfus dëgg la de ak i njabootam koo leen gis da nga leen gis da nga xam ñii ñu mën a jaamu yàlla maam Sëriñ Fall mi ko waxoon naa la gën a bëgg ab Baye Fall ku gën a bëgg yàlla gën ko bëgg Sëñ Tuubaa amul ndax day sekkal turu yàlla ba pare bu sëñ bi digle ñooy tey man dëgg la de bu sëñ bi ni woon nañ faat sa bakkan moom doo faram ndax ak cofeelu ko bëgg kon kenn ku ne la nga ñaanoon Sëñ Tuubaa nekk am na dëgg la de waaw kon daal Sëñ Massamba Diop Sam ku ko bëgg a roy na nga ko roy ci nangu ndigal Sëriñ Tuubaa daw lu yeexee ndigal déedéet ba pare gëstoom yëpp ci Sëñ Tuubaa da koy mala woon daana wax naan sëñ bi doy na sëkk di jéggaane feneen naka boole dara te Sëñ Tuubaa fu mu nekk del ko faa war a fekk moo tax fekk na ko gànnaar yónni ko addi xam nga ni jamono fukki gëléem ak ñaar ci bopp jamono ku koy sëf ay dugub di ko yónnee sëf sëriñ loolu nga xam ne kon Sëñ Tuubaa yàlla fay na ko jamono ju naqari waaw nga xam ne moom bu xëyee ay ngëbu baraay lañuy lekk nga koy yónnee jur fukki gëléem ak ñaar ba pare yow séentuwoo ci dara lu dul kii yàlla ma booleeg moom sa ngërëm rek ba pare Sëñ Tuubaa mu ngi la gërëmee ci Tuubaa ga xanaa waroon naa mën a noppalu ni gërëm na ma ku dem ba dañu ko Massamba am nga sama ngërëm am nga ngërëmul yàlla am ngërëmul Seydina Muhammad loo xam loo bëgg ñu defal loo ko mu ne ko ne ci ak nit a bokk loo may defal ba pare nag ma tànnal ma nag yaa xam li gën ci man waaye loo may tànnal boole ci ak nite kon Sëñ Massamba Diop Sam noonu la meloon ci Sëriñ Tuubaa Sëñ Massamba ok jërëjëf Serigne Saliou Sëñ Massamba Diop Sam noonu la meloon ci Sëñ Tuubaa mu di ak nite ñu mën koo jàngatee ci moom ndax ak nite dafa am solo nite ci sa waxin nite ci sa colka nite ci sa jëmm te xam ne liggéeyul Sëñ Tuubaa fi mu ne jamono fi liggéeyul Sëñ Tuubaa bi gën a màgg moo ngi ci jëmm yi fexe ba defar sa jëmm ba ku la gis naw ab murit waaye ku la gis bëgg a doon murit ndax jamono daa toll foo xam ne fi mu ne karkaas ak zahir dafa imposer boppam ci dunduk doomu aadama zahir si moom fi mu ne kenn mënatu koo dindi kon nag Sëñ Massamba Diop Sam mi ñaanoon Sëñ Tuubaa ne kon loo ma mën a defal na ci ak nite bokk loolu warees naa delluwaat ci njàngileem murit bi xam ne ku war a nite la ci ak colinam ku war a nite la ci waxinam ku war a nite la ci jëfinam nga xam ne warta romb fenn jëf ñu naan ab baadoo laa jëf Sëñ Massamba Diop Sam it ñu war a jàngee ci moom ci ni nga ko waxee déglu ndigal nag Sëñ Tuubaa wax nga ne ku mës a ñëw ci moom Sëñ Massamba Diop Sam bëgg a jébbalu dana la demal wuti say njëriñal waajur ndax boo amul seen ngërëm doo ñëw kon ñu war a jàngee ci moom ba tey dégg ndigalal waajur wax nga it ne mënees naa jàngee ci moom ba tey dégg ndigalal Sëñ Tuubaa te xam nañ ne Sëñ Tuubaa newutu fi ci zahir si sëtam yi ak ñii ñu topp tey ñooñu fi mën a remplacer seen ndigal kon rafet njort ci sëriñ si te gën leen a joxaat suñu bopp te topp seen i ndigal li feek ñoo ngi ci ndigalal yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa nga leeral lu bare ci jaar-jaaram leeral lu bare mën naa wax ne man mii yu bare tey ji laa koy doog a dégg ci jëmm jooju di Cheikh Massamba Diop Sam Sëñ Saliou ñoo ngi lay santaat bu baax di la gërëmal bu baax waxtaan wi neex na tey wax dëgg tege na ci xam-xam tege na ci ay cëslaay yu wér ndax li ngay wax lépp lu ci daanu li ci ëpp da nga ne maa ngi ko jëlee ci téere sàngam diw sàngam a ko nett li ma nga ci téere sàngam te loolu dafa am solo ci waxtaan ndax damay wax bis bu nekk ne kuy dund 2021 toog Sëñ Tuubaa moo fi jógee ne 1927 nga ne Sëñ Tuubaa nee na boo noppee boo nee Sëñ Tuubaa nee na bala nga caa teg dara war ngaa xalaat nag diggante bi li fi dox ndax yow mën ngaa dégg ci Sëñ Tuubaa mu wax kon war ngaa xam ne am na salsila bu fi dox diw nee na Sëñ Tuubaa nee na ñu ne diw mii kat dundudoon ak Sëñ Tuubaa ñoo xam ne wax ji mën naa doon dëgg waaye diw nee na te diw mi nga naan nee na yaag moom nangami ata fi dox wala téeméeri at wax dëgg foofa war nga xam ne am na lu des ca wax ji am na lu tëb mu tax diw wala wax diw ko wax ko diw moom a jotee ca kilifa googa te wax dëgg yàlla loolu seetlu nañu ko ci biir waxtaan wi kon Sëñ Saliou dañ lay bàyyi rek nga daal di indi say kàddu yu mujj ci nuyoo ak ñi nga bëgg a ziyaare ñu daal di yëkkati jotaay bi jërëjëf Cheikh Moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di jégalu lu baax waxtaan wi ni ci dëgg rek ndax jamono ji xat-xat yeeg yooyu moo tax ba daanaka lu bëree bëri ci ngir waajal ko ndax day des waaye ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal jàmm di nuyu waa Majmuatul Muhaadirin ñëpp di leen ziar ñuy sëñ Jibril seen jëriñ de yow mi tamit tubaarkalla nga doon ci jàmbaar lool ñoo ngi lay ziar bu baax Omar Diouf trésorier ba sëñ Mbaye Mbàkke na nga ko ziar di nuyu Seydina Omar Diagne Asadul Xadim ne fii
waaye sëñ Mouhamed Ndiaye Assane ak tamit sëriñ Abdoulaye Dione moom ne ci kër gi sëñ Koso Sey di ziar ñëpp di ziar baax sama waajuru góor sama waajuru jigéen bàyyiwuñu kenn di ziar sama benn xarit soxna maam Jaara Maar dëkk kër Ndiaye Lo di talib sëriñ Assane Fall da nga koy ziar baax a baax a baax di nuyu tamit bu baax sëriñ Cheikh Diop sëriñ Massamba Diop Samb sëñ Sidi Muxtaar Diop muy sëñ Matar waaye tamit di ziar baax a baax sëñ Basiru ak sëñ Amsa sëñ Xaadim Lay di jëwriñ fédération sëñ Massamba Diop Samb bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen nuyu baax a baax di ziar sëñ Bass Sall yor cosmétique ca Pikine di taalibe sëñ Massamba Diop Samb di nuyu sama benn xarit sëñ Fallou Mbow moom it taalibe sëñ Massamba Diop Samb di nuyu mbooleem mbokki taalibe sëñ Massamba Diop Samb ak waa Daaru Samb gëm dëkk ñëpp di ñaan yàlla luñ ci jubloo ci waxtaan rek yàlla nañu ko yàlla defal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf sëñ Moussa bég nañ lool ñu la ñaanal jàmm di ñaan kër gi yàlla def fi jàmm barke Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf ñaan màggalu jàmm ak salaam amiin barke borom Tuubaa màggalu jàmm ak salaam jërëjëf Serigne Saliou Seck alxuraan amoon nañu mbégte bu baax a baax ci ànd ak yéen jotaay bii ñuy waxtaanee sëñ Massamba Diop Samb wax dëgg yàlla ni ma ko waxee waxtaan wi tege ci xam-xam tege ci gis lay leer nañ mënees koo dégg bu baax a baax moom mi doon waxtaanee sëñ Massamba Diop Samb nag ni ma ko waxee ndax man damay baaxoo mbir bu ma koy bëgg a gëstu ma koy gëstoo fa nga xam ne wér na fa wala njort nañ ne wér na fa ndax ku sa njabootu Cheikh Massamba Diop Samb di la woo di la waxtaanloo ci seen maam jort nañ ne ku la déglu ca moom ku la déglu ci seen maam di nga ca dégg lu wér waaye wax dëgg yàlla ni ñu ko amee woon yaakaar noonu dong la demee ndax dégg nañ ci lu wér dégg nañ ci loo xam ne lu tege cim xel la ndax sëñ Tuubaa dana wax ne loo dégg ñu naan la maa ko wax sam xel di ko sikki sàkk xamal ne waxuma ko damay faral di dégg sa biir wax nga naan sëñ Tuubaa koo ko présenté jëlu ko ci yow ma ko présenté la waaye du ci moom produit bi ñuy présenté loolu dégg nañ ko ci sëñ Massamba Diop Samb wax dëgg yàlla nii nga ko présenté ku xamutoon sëñ Tuubaa tamit te déglu waxtaanu sëñ Massamba Diop Samb wii mën na cee jaare daal di bëgg sëñ Massamba Diop Samb waaye jaare ca xam ne kii kat ka ko defar kon mbër la muy sëñ Tuubaa mu jaare ci bëgg ko ñoo ngi santaat bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu ci Facebook beeg YouTube beeg fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal màggalu jàmm di nuyu sëñ Mor Ñang mi nga xam ne moo nekk ci liggéey bi nga xam ne ñun ngeen di gis ci zahir si nii ñu toog di wax waaye lépp lu ci rafet kaddu gi ngeen di dégg mu set lool moom moo nekk ci gannaaw ndeysaan ak kuréel gi mu ci àndal yépp di ko rafetal ba lépp mën a jaar yoon ngeen koy dégg mu jaar yoon ñoo ngi jéggluwaat bu baax lu fi rot ci njuum te xam naa ci sama wàll lay jógee waaye sëñ Saalu li mu wax lépp jaar na yoon ñoo xam ne ci nun la dañuy doomu aadama te doomu aadama wëntawee su njuum te yàlla suñu borom malaaka yi mu sàkk te sàkkeewu leen njuum te duñu juum wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bi jabatil aqlam